أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit yi ñoo ngi sant buur yàlla subhaanahu wa taala, yàlla mi nga xamante ni moom mooy boroom jaami, di julli ak sëlmal ca na mu gën a mate te na mu gën a làmboo ñeel ki nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala daka yónni mu nekk yërmaande ñeel mbooleem mbindeefi, di suñu yonent, di suñu sang, di suñu royuwaay muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla jàmmal te muccal ko te sotti ko waamee xéewal ak barke moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko daroon ak ñi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi jaar fa ñu jaaroon, ak képp koo xam ne topp nga leen ca loola ci ak njub ak ko rafetal teg sa tànk fañ ko tegoon di rafetal ak a xeeñtu seenu yoon ba keroo yawmu diin. ginnaaw loolu mbokk yi, di am mbégte ak kontante di dellu si ci suñu jataay ngëneeli koor ak i jagleelam, tey nekk suñu tomb fukk ak ñetteel, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak sadaat ak kattan, ubbeeñu may ñu xam-xam buy jëriñ ak jëf ju sell ju baax. rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wa yassir alhuda ilayya wansurni ala man baga alayya rabbi ij'alni laka shakkaaran laka dhakkaaran laka rahaaban لك مطواعا إليك مخبتا أواها منيبا رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. mbokk yi, ba léegi ñoo ngi ci weeru ngëneel, weer woo xam ne bu bari jagle la, di jéema leeral lu aju ci ngëneeli koor ak i jagleelam, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ak yombal ak jàppandal. mbokk yi, weeru koor weeru rëy la, weeru bari jaglool la. yàlla subhaanahu wa taala ci alquran mi ngi naan yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. mbokk yi, yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alquraanul karim naan di wax ak gaa yi nga xamante ne ñoo gëm yàlla subhaanahu wa taala, naan yéen gaa yi gëm yàlla subhaanahu wa taala, gëm yàlla, gëm yonenti yàlla yónni, gëm bésu penc, gëm téere yàlla wàcc ci ay yonenteem, gëm dogal bu neex ak dogal bu naqari, gëm malaaka yi, gëm juróom benni ponki liimaan yépp. gaa yi nga xamante ni ak ngëm yàlla subhaanahu wa taala dëggu na ca ñoom, mi ngi naan leen farataal nañ ci yéen lii nga xam ne moom mooy woor, te mooy woor weeru koor comme ni ma ko farataale ci ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu ci ay xeet, ngir lan? ngir ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala. kon bu ñuy xool li tax yàlla farataal koor warlul ko ci jullit ñi, lan mooy xereñte gi, lan mooy xikma bi? mooy jullit bu génnee ci jamonoy koor mu jële ci ak ragal yàlla, jële ci ak defaru ci wàllu jaamu yàlla, ci wàllu jikko, ci dellu ci yàlla ak jublu ci yàlla. kon weeru koor école la. weeru koor jullit bi bu ci génnee dafa war a wuute lu ak bala mu cay dugg na mu meloon dafa war a wuute. jullit bi warul nekk duggam ci weeru koor ak génnam ci weeru koor mu yem, waruñoo yem. jullit bi bu génnee ci weeru koor daf caa war a jële ak yokkute ci wàllu ragal yàlla, ci wàllu topp yàlla, ci wàllu jaamu yàlla, ci jikko yu defaru, ci topp yàlla subhaanahu wa taala. kon ci laay ji yàlla subhaanahu wa taala mi ngi leeral ne yéen jullit ñi, yéen ñi nga xamante ne ni ak ngëm yàlla dëggu na ci yéen gaa yi gëm,
farataal naa ci yéen koor ngi comme ni ma ko farataale ci gaay yi ji leen jiitu woon ci ay xeet ngir lan ngir ñu ragal yàlla subhaanahu wa taala te mbokk yi ragal yàlla mooy lan ragal yàlla subhaanahu wa taala du lenn lu dul nekk ci santaane yàlla ak i digleem waaye sori lii nga xamante ne moom mooy ay tereem ak ay xuppeem te mbokk yi képp koo xamante ne nii ragal nga yàlla subhaanahu wa taala yàlla dina la fegal lépp loo xamante ne nii luy lore la yàlla subhaanahu wa taala dina la fegal lépp loo xamante ne nii luy lore la waaye dina la yombalal tàggatal la wépp yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira kon ragal yàlla lu am solo la mbokk yi ragal yàlla muy dénkaane yàlla subhaanahu wa taala ca ñu jiitu ak ci ñu mujj ci jaamami kon yàlla ñu yàlla subhaanahu wa taala boole ci ña koy ragal ca ñay nekk ca li nga xamante ne ni moo ko neex moom yàlla subhaanahu wa taala yàlla ñu yàlla may ak ragal yàlla di leeral ci aaya bi xeriñte gi tax mu def li mu yoonal farataal li nga xamante ne ni moom mooy weeru koor kon bu ñu laajee julit bi ana lan moo tax yàlla subhaanahu wa taala farataal li nga xamante ne moom mooy weeru koor kon julit bi li muy wax mooy ne li tax yàlla subhaanahu wa taala farataal li nga xamante ne moom mooy weeru koor ngir julit bu génnee ci weeru koor ak ragalum yàlla gën a yokk mu gën a ragal yàlla subhaanahu wa taala ndaxte ragal yàlla lu am solo la ragal yàlla moom la julit bi war a teg ci kanamam chaque jour ci jaar yàlla subhaanahu wa taala mi ngi naan dénk naa gaa yi nga xamante ne ni ñoo leen jiitu woon ci ahlul kitaab yàlla joxo leen ay téere muy nasaraani ak chrétiens yi di chrétiens yi ak juif yi ak ñi yàlla wàcce woon ci ñoom ay livre yónni woon ci ñoom ay yonent yàlla nee na dénkoon naa leen ci ñooñu leen jiitu yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon naa leen waaye ak yéen dénk naa leen ak ragal yàlla subhaanahu wa taala wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah kon mbokk yi ragal yàlla subhaanahu wa taala muy dénkaane yàlla ci gaa yi jiitu ak gaa yi mujj yàlla ñu yàlla may ak ragal yàlla subhaanahu wa taala kon xarañteeg farataal koor ak yoonal ko yàlla subhaanahu wa taala yoonal ci xeet wi xarañte ga ca ëpp solo mooy julit bi ragal yàlla subhaanahu wa taala ragal yàlla mu màgg mi azza jalaalu kon loolu day tettale ne koor wasiila la jumtukaay la tàggatukaay la koor école boo xam ne day tàggat jàmm bi nga mu am ragal yàlla subhaanahu wa taala te comme ni leen ko waxee sàng ragal yàlla mooy lan mooy topp yàlla subhaanahu wa taala ak yonentam ci li ñu digle waaye bàyyi sori lépp loo xamante ne nii tere nañ ko ak sellal ñeel yàlla azza wa jalla ak bëgg ak sopp ak ko ragallu jëmee ci yàlla subhaanahu wa taala lépp lu dig jaamu yàlla ci ragal ci yaakaar ci sellal nga jagleel ko yàlla subhaanahu wa taala naka noonu jaam bi fegu moytu mbugalum yàlla akum meram te mooy bañ a tàbbi ci ay tereem kon koor lu màgg la lu yàlla subhaanahu wa taala jagleel ngir jaam bi amee ci ragal yàlla subhaanahu wa taala kon bokk na ci xaaji ak njariñi koor ak ay jagleelam mooy ne jaam bi da ci am ragal yàlla subhaanahu wa taala kon bokk na ci ay xaaji ragal yàlla mooy koor bokk na ci li ragal loo yàlla subhaanahu wa taala ak liy jegeel jaam bi boromam almawla azza wa jalla bokk na ci tamit ci jumtukaay yi nga xamante ne nii day dëgëral day tàggat jaam bi ci ak ragal yàlla subhaanahu wa taala naka noonu ci mbooleem mbiri àdduna ak mbiri diineem ak mbiri àllaaxiram yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy ragal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ragal yàlla di ko sàmm ci lu nëbbu ak lu feeñ
yàlla ñu yàlla subhaanahu wa taala boole ca ñooña ca ña nga xamante ne nii day dañu ragal seen borom dëgg-dëgg ragal sori li nga xamante ne moom mooy ay tereem waaye nekk chaque jour ci li nga xamante ne nii moo neex suñu borom subhaanahu wa taala neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla kattanal ñu defal ñu tawfiq ba ñu teg suñu tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon kon ñi ngi ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp di ñaan yàlla mu yewanal suñu mbir yépp nangu suñu koor ak suñu jaamu yàlla yépp allahuma inni أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها اللهم أنعشنا واجبرنا واهدنا لصالح الأعمال والأخلاق فإنه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها إلا أنت kon yemale fii suñu tomb waxtaan tey di ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ñu def ak lu ñu yëngu mu sell ñeel borom bi subhaanahu wa taala nasal allah an yusliha lana umuurana jamiican sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain